tey lu ñu jëlee direction générale des élections daf ñoo bett daf ñoo jaaxal muy loo xam ne lu doy waar parce que tey dañ ñu ñëw présenté wu pour retirer fiche de collecte de parrainage donc nga xam ne le candidat Ousmane Sonko moom nañ ko war a jox te ñëpp gisoon nañu le 29 septembre ces fiches de collecte de parrainage dañ ñu ko bañaloon ci motif boo xam ne teguñu ko fenn jaay ñu doole ne duñu jox fiche de collecte de parrainage donc ñun quand même ñu rester républicain ñu rester démocrate ñu jël lu ñu yoon may dem defi ay recours ba ñu am ci ndam tribunal d'instance de Ziguinchor dëggal ñun lu ñu doon wax ni ñoom amuñu benn droit tere ñu jox fiche de collecte de parrainage tribunal d'instance de Ziguinchor moo annulé radiation Ousmane Sonko sur les listes électorales tribunal d'instance de Ziguinchor moo joxe ordre ne administration yëpp nga xam ne ñoo bokk ci ministère de l'intérieur nañu fexe delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi lu mu gën a gaawee loolu suñ ko defee ba pare jox ko ay fiche de collecte de parrainage am ñu am une décision de justice. li nga ñëwee lan lañ la wax. bu ma ñëwee présenté wu ñu ne ma doo dugg. ñu tere ma dugg ci bi ci portail bi nañ ma téye ne ma doo dugg ma laaj la du tax du ma dugg ñu ne ma nag may annoncé ma ne ma toog taxaw xaar quelques minutes ma ne ko mais da nga ma ne da ngeen di ma annoncé maa ngi xaar ba léegi nu mu demee nii ñu ne non chef bële moo ngi lay annoncé am ku ñëw laaj ma présenté wu mu woo ay supérieur am ñu wax mu ne ko kookan la ma jox ko sama carte député présenté wu ma àndoon ak huissier génnee carte am wan ko ne ko moom itam dafa ñëw pour signifier décision bi à la direction générale des élections ñu ne d'accord maa ngi ñëw mu dem ñëwaat ne directeur général des élections nee na ko tey DGE du recevoir kenn la DGE ne reçoit personne aujourd'hui ma ne ko est-ce que lu nga wax nii est-ce que yaa ngi dégg bu baax lu ngay wax est-ce que am na kii di service public la amu leen déjà droit tere ma dugg amu leen déjà droit man en tant que député même su ma nekkul woon député sax nekk simple citoyen dama war a dugg dem au niveau du service est-ce que service boobu ñoom amuñu maanaam fit wala amuñu sañ-sañ mais bien sûr damay présenté wu lu tax du ma présenté wu mais on est des citoyens comme tout le monde voilà donc est-ce que ñoom amuñu motif déggoo lu mu la wax nee nañu tey DGE du recevoir kenn mais déggoo lu mu la wax nee naa la amuñu motif ko amul motif kay amul motif soo leen mënee laaj ngeen dem laaj amuñu motif lu ñu fas yéene def mooy xeex pour exécuter décision de justice bi parce que lu ñuy def nii jaay doole la teguñu ko fenn ñëpp gis nañu dañu doon ne force reste à la loi te Macky Sall moo toog jour boobu muy annoncé ni du nekk ci dafa ci troisième candidature ne je vais veiller personnellement à l'exécution des décisions de justice mooy décision de justice buñ ci jël moom na ci taxaw temm pour ñu appliquer ko mais gis nañu tey décision de justice bi bañ nañ ko appliquer te loolu moo ci gën a garaaw du ñun du man en tant que mandataire du Ousmane Sonko en tant que candidat mais lu garaaw mooy tey citoyens yëpp a nekk en danger puisque yow soo demee état de droit nga ñëw indi décision de justice ñu ne décision de justice bi ñoom duñ ko appliquer en tant que administration day doy waar donc ça veut dire état de droit jeex na Sénégal démocratie jeex na Sénégal ñoo ngi dugg nag si loo xam ne dictature la te loolu tamit duñ ko nangu dañ koy xeex ba jëlee ko fi parce que lu ñuy def nii jaay doole rek teguñu ko fenn donc fi ñu fiche de collecte de parrainage incha allah nañ ko jël si mu neex leen mu naqari leen. loolu daal nañu mën a ma ne nañu ñëwaat autant de fois que en tout cas possible pour jël fiche de collecte de parrainage. jamono ji déjà suñu candidat ay droit am violé nañ ko parce que ñëpp récupéré nañu fiche de parrainage Ousmane Sonko rek jamono ji moo récupéré wul ay fiche de collecte de parrainage te lu recours yu moo waroon def yëpp def na ko ñoom nag dafa mel ni dañuy jéem a gagner du temps ils jouent avec le temps waaw te loolu nag duñ leen ko seetaan nañ fi ñëw taxaw autant de fois pour récupérer fiche de collecte de parrainage loolu parce que loolu obligation la waaw lépp lu ñu yoon ma ne lépp lu ñu yoon may daal nañ ko def pour récupérer suñu fiche de collecte de parrainage loolu nañu wax exécuter décision de justice bi lii moom kenn du ko seetaan kenn du ko xool muy wéy di continuer voilà